ñi ngi fàttaliwaat bisu aljuma bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne bis yëpp a baax di julli ci moom ndax julli ci yonent bi mooy solution moo gaaw ci ubbi wërsëg mooy maye leer mooy maye jàmm ku ko saxoo ku am jàmm nga am jàmm ku amul jàmm nga am jàmm ñi ko mos xam nañ ko mot nañ ci seede nee na nag bis yi bi ci gën mooy aljuma de leen bëri lu ngeen di julli ci moom kon li ko commencé jeudi ci ngoon ba tey ci aljuma ji yëpp de leen julli ci yonent bi ndax nee na julli boo julli ci moom am na malaaka bu ko yàlla booleel dana ñëw de ko diw doomi diw julli na ci yow yonent bi saa sallam tuddaal sa tur delloo la julli kooku te yonent bi bu julli ci yow daf lay génnee ci lëndëm di la dugal ci leer mooy waral say mbir di sotti nga sa xol di neex ngay am jàmm di belli fa tabarakallah yàlla defal ñu ko gannaaw tàkkusaani aljuma gi bu leen ko fàtte kat waxtu nangu ñaan la na ngeen ma ñaanal gudd fan nag ndax ku ko bëgg laa di ñaanal yàlla defal ñëpp jàmm bu leen fàtte tam way dawlu yi ndax bis dana ñëw ñu fekk leen fa te ku fa dem bëgg ku lay envoyé ay ñaan kon di leen ñaanal way dawlu yëpp ñaan nag boo ci boole mbooloo mi lay gën a gaaw kon bul yem ci sa bopp kese waaye leen ñaanal ñëpp kon di leen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy solution